salaam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi est-ce que mas na leen a dal par exemple ngeen supprimer benn fichier dem ba yaakaar ne perte ngeen ko par exemple fichier boo xam ne am na solo trop par exemple mën na nekk sa mémoire wala benn son wala benn film wala quelque chose boo xam ne daal boo xam ne bëgg nga ko trop nit ki ñëw supprimer ko ba pare vidé ko ci corbeille yi par exemple corbeille bi ci boobu nekkatu fa mooy nga dem ba yaakaar ñàkk nga ko. Mais ne vous inquiétez pas tey soo leen seetaanee vidéo bu mu jeex dinaa leen woon nan ngeen di def ba nga xam ne même suñ ko supprimer woon ba ngay yaakaar ne yow ñàkk nga ko da nga ko mën a récupérer voilà loolu lu yomb la nag yomb na voilà léegi pour ñu bañ jël temps ñu dem. voilà léegi nag dañuy dem benn télécharger benn application bu tudd Rikiva léegi dañuy dem ci navigateur voilà léegi navigateur boo leen mënta amaat day dem que soit Google Chrome Firefox voilà léegi soo demee ci URL bi ñu tapé rikiva.fr voilà mën na jël bu point site bi voilà waaw bëgg na bari na site yu koy proposé mais ñu jël point site bi mën nañ jël point fr bi suñu ne léegi ñu dem foofu noonu léegi nga dem télécharger sur Rikiva ñu def relancer ko léegi ñu dem télécharger nit man nag télécharger naa ko pare mais yéen da ngeen di démarrer téléchargement bi léegi soo ko télécharger pare mi ngi noonu man mi ngi noonu sama bureau bi léegi ñu koy installer léegi pour nga installer da ngay double cliquer juste ci logiciel bi léegi ñu xaar mu charger léegi fii nga sélectionner langue bi par exemple ñun français la. voilà fekkee espagnol la yéenay xool daal langue bi nga xam ne moom ngeen gën a maîtriser voilà léegi ngeen dem installer voilà ñu patiente tuuti mu installer ko ñu xaar tuuti voilà day am ay affaire xam naa yu muy télécharger waale comme download bi ñu ko defee léegi nag su ko installer ba pare léegi da ngay gis mu def. dalay wax Rikiva mooy démarrer léegi ñu dem cliquer foofu wala tamit mën ngeen a ñëw directement ngeen def Rikiva bi mu ngeen bës foofu pour installer ko voilà léegi fii ngeen def suivant voilà léegi ñu fermer kii bi xaar leen ma fermer voilà léegi fii nii dalay wax ne ban type de fichier moom nga bëgg a récupérer fekkee image la wala musique wala document wala word wala fichier compressé wala mail voilà léegi fekkee tous les fichiers la nag moo gën a jël temps parce que moom image yeeg musique yeeg voilà document léegi fii daal fekkee yéen xam ngeen li nga xam ne moom ngeen di wër sélectionné leen ko waaye fekkee tamit yu bëri la ngeen jël tous les documents moo gën mais tey soo leen defee tous les fichiers lépp lay que ce soit image musique document vidéo compressé lépp lay récupérer voilà loolu nag dafa jël temps wax dëgg yàlla dama leen ko nëbb léegi nag fekkee yéen dafa am benn document boo xam ne moom ngeen di wër te xam ngeen type bi lan la vidéo la wala document la mooy Word beeg PDF beeg Excel yeeg yooyu yëpp ci document la bokk fekkee musique la MP3 beeg am na MA xaw ma je ne sais pas léegi man nag xaar ma jël exemple document léegi mun laaj leen léegi fan la mujjoon a nekk par exemple fekkee ci ay carte la nekkoon mooy carte mémoire yi voilà wala airpod yi léegi fekkee document la wala fekkee corbeille la nekkoon wala tamit mën ngeen a sélectionner fekkee ab CD la voilà actuellement aw ma licence moo tax mënuma koo jël voilà léegi tey fekkee dans un placement spécial la tamit mooy par exemple ab document boo xam ne nekkul ci liste bi voilà mooy par exemple fekkee nekkoo ci corbeille bi léegi mën nga def explorer léegi nga xool fan la document bi nekkoon voilà léegi yow yaay xool rek fan la fekkee mes vidéo la nga dem mes vidéo voilà fekkee tamit feneen la foo xam ne yow rek da ngaa créé woon ab dossier voilà nga sélectionné foofu noonu léegi soo ko sélectionné par exemple nga xaar ma xool benn foo xam ne mos naa fi supprimer léegi dañuy jël juste benn exemple voilà benn exemple rek léegi tamit fekkee xamoo woon fan la nekk ngay jël bii ci ko mais man damay wax ne par exemple mes documents ma def léegi da ngay activer l'analyse approfondie moo gën a jël temps
mais moom mooy permettre nga récupérer lépp. Voilà lépp lay récupérer. Voilà lu am solo ak lu amul solo moo gën a wóor sax parce que des fois dina gis sax sa document bi yaakaar ne amul solo. Voilà mais ngeen def ko moo gën a wóor ngeen def démarrer. Voilà léegi nag état bii nag mën na jël temps ça dépend ci volume kii bi. Voilà léegi nag ñun dañuy jël juste benn petit temps après ñu annuler ko comme ça ngeen mën a comprendre résultat bi ngeen war a am mais bii ni fekkee ay giga nga am mën na nekk voilà 2 heures du ma leen ko nëbb mais jar na ko fekkee par exemple vidéo bi wala document bi par exemple imagine toi nit ku bind mémoire ba pare supprimer ko involontairement soo ko waxoon 3 jours sax dana toog xaar ko parce que li nga toog wala en tout cas njëriñ bi ci nekk ak coono bi nga daj pour defar document bi loolu vraiment mooy léegi ñuy def vidéo bi pause après ñu revenir comme ça nga xam ne au moins dina am benn 2 heures temps la mais xaar pause. Voilà tey léegi dama arrêté vidéo bi léegi bi ma ko arrêté lii la parce que 2 heures temps moom wax dëgg yàlla mënu moon toog di ko xaar te amul loo xam ne man soxla naa ko lu ma mën a récupérer fii voilà léegi soo leen su affaire lii nii ngeen di am voilà léegi lii li ma annulé moo tax ma am échec nii voilà léegi tey gis nga léegi document yi nga xam ne moom laay récupérer voilà moo nekk nii léegi pour mu récupérer ko xoolal damay cocher kii bi damay cocher ci kii bi nga bëgg nga def récupérer voilà léegi da lay laaj fan nga ko bëgg a def léegi après par exemple voilà par exemple mën naa cocher dangay cocher léegi soo cocher gis nga mooy adopte acro pro gis nga boobu moom la léegi mënoon naa sélectionner yu bëri ma récupérer ndoor leen en même temps léegi ma def récupérer léegi fii su la laajee fan la léegi par exemple nga sélectionner par exemple bureau par exemple mën nañu wax bureau lu ñu koy def ñu def ok oui voilà ok voilà loolu ay licence la may laaj gis nga document bi mi ngi noonu récupérer naa ko léegi mën nañ ko ubbi sax pour wane la mu ngi dox. Voilà gis nga document baa ngi nii document boo xam ne dañ ko supprimer woon sûrement amul woon solo moo tax voilà vraiment affaire bi day dox de parce que vraiment man mii di wax ak yéen nii am na ñu ma si jot dimbale ñoo xam ne vraiment dañu amoon problème seen téléphone wala seen kii ñu supprimer ko involontairement. waa kay jaa ngeen jëf ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na ñoo ngi ñaan ngeen partage te ngeen abonné jaa ngeen jëf.